Fantastic le boy. Ari at si tayji legi man ci lal bi docteur di yegal wacc dem ñew du lend may gis waxuñ lu leer sa mère bi a passé don da phrase el baye xel ci émotion ek sentiment yi fay metti naka me bum tax nga jël leb def ko ka ñaanal ko wër gu yaram jël ni dess de la ko ga bëgguna xam lu tax ci fël do may leb si ya nan ma bis bo amé do ngay xam day barké ba man néwon na la bis na ñew ma fay sa bor yi wallahi wutal la kër ak nekk bu rëy nga def si lal ba naaw yoonu màkk dalay yomb pour nga ñaanal ma ci coono wàdduna déggal ma ya ay yoon tax naa sa bët di tooy yaa nangoo xañ sa bopp mbir ngir bañ sa doom bi jooy man bekk naa si yow fier si li ngay daj si ñoom si gil janog ñun te sourire maa sa ngeem jakkoo ci yow waxal ma yaay ne ko maa ngi jégalu su ma sañoon naa toog si wetam dum ko bàyyi mukk waroo ma laaj su wootee ñëpp kay wuyu kenn du xëccoog moom te neen ci moom la lépp di dellu ji waxal ma gaay buñ ma jëw seen ñalaay wettalu yàllaa ñu boole fa laay neel ma papp maa ngi ñëw file kay bës ñu bokk gée waxal ma yaay moo tax may sonn papa si yon la tolu yen ñaar ñep di nga fer sen dom nek dom gor gor rek lay donu nek si yon bi du xus nax yen beut bu rusul day toj yar ñu ci dinde di do rus mer sa bat ko deg si ciow do togn yalla mo ñu monta moy tan geumatuma legi am tan bugo na dundu ba nga fekk sama ngeerit am bekk gis per bi di la fete sulu beuri tay ragaluma dem nax sama yaay si ngor ak jom kessa nga ñu yar ma nga tukki dem ma bay la fi do wet am nga jëkër ak dom ñu la bëgg yaay yàgg nañ la gis tele yow garu pan bi di dox bu ñu yow fekk ndékk si bor bu ko ñu xiif jóge marché lay table di job suñu mbétté mooy tekk nga toog maama tinti sa life tinti sa life bugoon la teral mais torox day bette bu sonn nax man maama ñaanal ma dem nax àjjana sa suufu tànk yi fa la féete love you dinañ la laaj sa doom bi def mbaa moo ngi si jàmm mbaa wergu yaram mbaa ngi jëm kanam mbaa moo ngi sant nga noppi muñ bët yi taa ndax mënoo leena tontu di kel si ji si toolu muñ mel ñeef bi kumpalay doon lu tax may gis ci say bët lu tar lu raw li may yëg ma nekk ci lëndam sàkku leer te yow la kumpalañ bët ba noo ma woon li ngay dëg nattu laa doon di wërsëg lu tax may gawl sa bët di foog ne yow yaa amee kal jaag jëggal ma yaay teg naa la toor ay yooni yoon yaayoo sa ngoon ngir faj sa doom ñàkk taxul nga boon man bekk naa si yow sa xol di ñaan borom bi ñëw si gil janog ñun te sourire maa sa ngeem jëkkoo ci yow moo tax ma woo docteur bi rocc li may gaañ mu mën leen tegil coono toog di xaar li ngeen di gaañ yaa man sonn naa waxal ma yaay ne ko maa ngi jégalu su ma sañoon naa toog si wetam dum ko bàyyi mukk waroo ma laaj su wootee ñëpp kay wuyu kenn du xëccoog moom te neen ci moom la lépp di dellu ji waxal ma gaay buñ ma jëw seen ñalaay wettalu yàllaa ñu boole fa laay neel ma papp maa ngi ñëw file kay bës ñu bokk gée Fantastic, the boy.